aywa Oustaz tey di alxames fukki fan ak ñett ci rakkaati gàmmu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent yem ak juróom-ñetti fan ci décembre atum 2022 di juróom fukki fan yi lool ak juróom-benn. tey looy baaxee mbokk yi. waaw imaam tey la alxames di juróom-ñetti fan ci mois de décembre la nekk. waaw kon tey imaam waaw imaam kon tey di alxames juróom-ñetti fan fi ñu jeexale émission bi li ñu may mbokk yi muy njëriñ yi nga xam ne ci la ñuy tëjee émission bi imaam képp ko yoroon place place ba di dox di dox ba mu yàgg place bi na tekk taxaw doxatul ak place bu mën a doon nga bëgg place ba continuer di dox te dootu daanu mukk imaam bindal ko lii muy suratu xijri ngay bind aaye boo bind nag da ngay bind aaye bi yarjuuna tijaaratan lan tabuura ba aaye ba jeex aay boo bind sootu xijra bind aay bi yarjuuna tijaaratan lan tabura bu jeexee nga wut bopp tan nga boole ko moom dugal ci benn biteel gas ba mu xóot ci place bi mu suul ko fa wala mu takk ko place boo ko def day continuer di am njëriñ waaye dootu daanu mukk insha allahu taala masha allah waaw imaam képp koo xam ne da ngaa bëgg kaaraange ci sa oto bëgg naa ko lii imaam képp ko am oto boo ko defee oto bi du masa accident même nit ki bu ko takkee nit ki du faatu ci accident te moom du masa accident mooy lan dafay bind maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina wa kaana allah bi kulli sayin aliman aliman googu nga baamu ñetti yoon yaatal miim nga bind sa tur ca kaw ak sa sant ak sa tur yooyu jur jigéen boo ko takkee yow mii doo masa accident masha allah boo ko tekkee ci oto bi nga moom oto bi du ma sa def accident du ma sa def choc macha allah kon loolu njëriñ la luñ baaxee ñëpp imaam nag nañuy dem Xeltu TV tey partagé yi Xeltu TV la bëggaa si gën a yaatoo di aimé waaw imaam koo xam ne da ngay mballu muy góor gi mballu di fooy boppam wala jigéen gi mballu di fooy boppam am na nu ko tubaab di wooye mooy lan masturbation waaw imaam dama dégg ci tubaab kon daal kii mballu imaam mënu ko bàyyi moo xam day seetaan ay vidéo moo xam day jël baaraamam di ko utiliser ba daanu bu ko bëggee bàyyi imaam jël sa daa ak sa xelim bindal ko bismillahi rahmaani rahim 333 boo ko bindee loolu ba noppi nga bind bismillahi yaa awalu yaa axiru 1111 imaam def ko ci ndox jàmb ko jox ko muy naan insha allahu taala bis bi nga ko tàmbee naan bu delsee mu bàyyi mballu masha allah imaam koo xam ne da ngay boo tëddee nelaw da ngay gént yu yéeme gént yu doy waar yu ñàng yu garaaw mooy cauchemar waaw kay am na ñoo xam si ne mun dañ nelaw ba yàgg ñu tiit mooy cauchemar imam bindal ko jaxal naa naw ko subaata 21 fois mu def ko téere bopp takk ko dootu géntu ñàng te insha allah dana nel téere bopp saas téere bopp la koy def bu dee góor mu koy solaal ci mbaxanaam bu dee jigéen mu koy musóoro bu dee góor dana ñàng de imam mbëri kay yaa ñuy takk téere bopp imam bàyyi ma yooyu nag imam maa yow dama songoo de baax na buñu maa bàyyi imam ku néew kàttan ak néew kàttan lu ko mën a andi moo xam da doon fooye boppam moo xam rab la moo xam da ko lu mu mën a doon néew kàttan lu ko mën a andi laa wax lu ko mën a andi ci àddina lu ko mën a sabab imaam boo bindalee baat yi sasila siin saat laam boo ko bindalee 1111 mu jàmb ko boole koog junjeer muy mën a weer de une semaine laa la may insha allah néew kàttan nga dañ maa jël engagement boobu néew kàttan gu mën a doon ak lu ko mën a yóbbee wallaahi la si bu ko defee mu dañ 1111 maa ko engagé moom ñuy toog imaam koo xam ne da ngaa bëgg këyit moo xam visa wala passeport lu mën na doon këyit lii boo ko defee am par force loolu mbaa ban la imaam bindal façon fa yoo xansa bu xisaaban yasira juróom-ñaar fukk mooy jàpp juróom-ñaar fukk mooy jàpp kun mooy lan nekkal macha allah innamaa amruhu izaa arada shay'an an yaqula kun fayakun te jeextalu Yaasin boo ko bindee ba noppi billaahi barke alquran barke Cheikh Ahmadou Bamba musuma ginte danaa giñ wutal juróom-ñaari bopp njugub imaam juróom-ñaari bopp njugub yomb na demal ci ñuy jaay dere gaynde dere seggi dere golo yi juróom-ñaari bopp njugub nga def ci saafara si billaahi barke Cheikh Ahmadou Bamba da ngay am 90 jours laa la may barke alquran 90 jours laa la may boo ko amul wooteel fii na aw maa ko def awum wutal juróom-ñaari bopp njugub imaam doo ko yeggal sax boo barke alquran da ngay am par force boobu doo ma koy yeggal ndax dama ci wut xaalis non gars yi sax dem nañ ci gars yi moom dem nañ ci man kay imaam dima ci xool boobu du ma ko yeggal ndax boobu faaw wut ci xaalis imaam képp koo xam da ngaa bëgg bayre tubaab mooy la man ko may muudu yi ñooy liggéey ca tubaab yi dañuy bëgg bayre tubaab tubaab yi bëgg leen wóolu leen di leen jox seen alal bayre tubaab imaam da ngay bind wala xasir juróom-ñaari yoon alam nasar juróom-ñaari yoon bind aaya bi yasaluhum man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sahni nga bind ko juróom-ñaari yoon boole ko kawru tubaab sangoo ko juróom-ñaari fan imaam foo toog tubaab yi wër la jox li leen jox sa alal guddeeg bëccëg yow la ñuy déglu kawru tubaab imaam
weer woo xam ne benn fan ba bisu dimanche la. waaw imam boo ko jàppee. waaw bindal sóotu mulk. waaw boo ko takkee. waaw def ko ndomba genn gaw. waaw doo accident. waaw rab du la jàpp. waaw kenn du la liggéey jàpp la. waaw jaan du la matt. waaw te doo dee àll. waaw ok sóotu mulk sóotu dimanche. nga bind ko ma sóotu dimanche. bisu dimanche sa ndànk 150. imam li maa jëlut. sóotu dimanche maa jëlut. ankay waaye baax na xorom la ci. kon imam ku amee estomac. waaw su da ngay bind sóotu bay na. waaw da ngay faj lii imam benn fan lay dañ. estomac waaw benn fan. nga tàggoog li estomac ji. estomac waaw. sóotu bay na ngay bind. waaw wut xasum garabu soon. waaw xas mi ngay wut. waaw wut doomi nem-nem. nga boole leen dëbb. waaw. daa koy jàmb ci sóoratu bay na gi nga bindoon ba jàmb ko. waaw imaam def ci kuddu lem. waaw naan ko insha allahu taala bu doon estomac bi dalaa sonal nekk métti tëra la. boo koy naan di jug na cocc yu. tabarakallah waaw imaam waaw. koo xam ne daa bëgg a jubóo ak borom këram. waaw nga xam ne moom bu waxee ne borom kër wax ne. waaw. mu bëgg a jubóo ak borom këram. na bind benn baat bi la yastaxlifanahum. waaw aka am doole aka ma ko wóolu ci ku néew kattan. la yastaxlifanahum. waaw ku néew kattan. waaw amu ci morom. mooy baat bi gën a gudd wala. mooy baat bi gën a gudd ci alxuraan. waaw loolu imaam dama ko defal ay nit yoo xam ne si demoon na ba décoration seen kattan. waaye bii imaam bu dee jigéen gi nga xam ne bu waxee ne borom kër wax ne. borom këram joxatu ko ay borom këram fëleetu ko borom kër wan na ko gannaaw. dem ci kee. bu ko bindee juróom-ñeenti yoon yaatal miim nga def ci turu ak turu borom këram gas ba mu xool suul ci kër gi. mooy chef. ok imaam. waaw jigéen koo xam ne si ne bëggoo wujj. boobu kenn ko jox sax. diglu rek imaam. waaw jigéen koo xam ne bëggoo wujj. waaw lii boo ko defee def ko téere bopp takk ko. waaw sa borom kër du la mas a wutal wujj bàyyi ko mu labat day labat ba sonn kenn du ko may. non oustaz yow oustaz. imaam li faaw ndax day am góor ñoo xam ne maanaam. oustaz boobu kenn du ko fi joxe. kooku kenn du ko fi joxe oustaz réglé waaye yow it nag léegi temps bi jeex na. léegi temps bi jeex na. non temps bi jeex na oustaz. imaam oustaz temps bi jeex na. ñetti tabar daa baabaam jeexal ko. waaw ñetti tabar daa yi. waaw bu góor bu jigéen bu nguli kaara. waaw mooy kaara ngi gën a saf. bi gën a saf. tabar yi daa bun bind maas ko tomb ko. waaw tabar yi daa bun bind rek. waaw ak boo xam ne kenn du ko yax bi la ñu bind. waaw nga wut 111 doomu poobar. waaw boole ko ci 111 poobar. téeméeri poobar ak fukk ak benn sangoo ko. waaw boo koy sangoo doo sotti sa bopp ci baat bi ngay tàmbali sang mu wàcc. ku la liggéey imaam aw yaramam day neewi di fonk moom ak sëriñ ba la liggéey seen yaram day neewi di fonk ba keroog ñu faatu. loolu baax na. jàpp nga li ma wax. bu baax nga bind ñetti tabar ya daa. léegi kay moom a jaaxal. léegi. moom la liggéey nag moom bëggoon nga dee nag. dëgg la de. ku la liggéey aw yaramam. day neewi di toj ba keroog mi faatu. kon mooy loolu mooy war a tolloog lestime défense li tubaab naan lestime défense. mooy kuy aw yaramam neewi di toj rek. léegi temps bi jënu saf. am na yeneen des waaye kon nga temps bi jeex na. noo ko denc ba dikkaare insha allah taala. li duuf ci nag yu xajul ci cin li. di leen wax nañu abonné rek. da nga ko daggate wut nag oustaz. boo ko daggatee moo xaj nag boo da nga ko daggate wut rek. mu yéen wala kenn balal moo oustaz sëñ Abdou Khadim Mbacké daf ñu